yàlla ni ko Moussa da ngay laaj ndax dinaa nelaw mu ni ko dama bëgg a xam yan heure ngay faral di nelaw pour noppalu. yàlla ni ko Moussa nëgal ma wan la jël ñetti nen dénk ko. ni ko Moussa téyel nen yi bul ko teg. gardeel ma ko. Moussa téye nen yi benn fan nelawul téye nen yi ñaari fan yàlla roof ko insomnie ñetteelu fan yàlla roppi insomnie bi xam nga nelaw ku ko leb di nga ko fay. bi mu dajjantee rek ñetti nen ya daanu suñu borom ni ko Moussa. mu ni ko labbayka yaa rabbi mu ni ko ana nen yi ma la dénkoon mu ni ko yaa rabbi man yaa ma dénk nen yi nii ma bu ma ko teg dama téye nen yi nanguwumaa tëdd di leen xool rek ndax yaa ma ko dénk ma téye ko ndax yaa ni ma bul ko teg fan bu njëkk bi góorgóorlu naa ba nelawuma ñaareelu fan bi góorgóorlu naa ba nelawuma ñetteelu fan bi nag damaa dajjanto rek nen ya daanu ba nen ya toj nañu mu yàlla ni ko Moussa doyewu ma dara ay nen dama lay jàngal rek Moussa yow ñetti nen rek nga yor tëddoo sax da nga dajjante rek nen ya daanu man yàlla ma yor bato yee conteneeru nen yi ci biir géej gi Moussa bu ma nelawee fu ngeen jëm la taaxuduhu sinatun wala nawm kon yàlla d'abord pour ñu ñaan yàlla yàlla nangu bokk na ci lii waral ñaan gi nangu jarul jàkka ja jarul jumaa ja jarul màkka jarul Maroc jarul feneen xam nga mbir mi lan la mooy nañu teg yàlla palaasam ñu xam ni yàlla mooy yàlla bu ñaareel bi mooy qara'tumul qur'ana wa lam ta'malu bi Ibrahima ibnu Adham nii réew mi daal dañuy jàngal xuraan di wàcce kaami rek waaye duñ ko jëfe bilaay wax nga dëgg li ñuy jàng ci kaamil ñi mokkal alxuraan ci réew mi ni ñu baree bu yàlla dogaloon ni ñuy wàccee kaamil ak ni ñuy jànge alxuraan ak ni muy neexe nga xam ne Sénégal léegi bokk na ci réew yi dàq alxuraan macha allah na Mouhamadoul Moujtaba Diallo jël na fi première